journée bi tay ñaar la daf leen di jox ay financement jox leen aussi sen ndugal sargal leen suma delu sun jey bi jeriñ bi jey bi ñu ko créé won décembre 2020 ñu ko créé ak légui amna ay jéego yu bari yu mu def manam ay résultats buñ fi ñëké am nek lool mo doon acte 1 bi ñi ci nekkaloo nak suñu benn partenaire bu tuddu Provis bu ngeen fàttaliko jigéen ñi am nañu ñëwoon fii nii teewee ko mu nekkoon bis bu mag ñu financé ci ay jigéen ñu toll ci 80 groupement allo jox leen ay frigo jigéen ñoo ñi di yëngu ci wàllu jën ak lépp lu jëm ci xeetu jën jox leen ay tricycle jox leen ay lu mel ni machine donc lépp ci enveloppe bu Provis boobu lu yàggul dara def nañ fi benn programme bu tudd un tailleur une machine ñu jagleel loon ko tailleur yi nekk ci région de Saint Louis yëpp ñooñu biñ leen ko joxee mu ngi toll ci 250 tailleur donc loolu nekk loo xam ne monsieur le maire mi ngi jàppale li nga xam ne mooy entrepreneuriat local ñu jóge ci acte 1 bi ñëw acte 2 li ñu koy waxee ak waa DER muy délégation à l' entrepreneuriat rapide mu jagleel loon enveloppe toll ci 250 millions ñu tànn ci 300 jeunes et quelques ñu laal département bi yëpp tànn boobu nekkul woon nag tànn politicien dañ ko defoon liggéey bi ak ñi nga xam ne ñooy waa ndar incubateur ñu jàppale ñu ci liggéey bi ci wàllum étude bi acte 3 bi nekkoon ak waa Fonge ñu ñëw fi jox ñu enveloppe bu toll ci 250 millions maanaam juróom fukki millions tey 250 millions yooyu 100 millions yi la ñu jagleloon commerçant yi nekk ci ndar 150 millions yi ñu jagleloon ko tey jii maanaam moom la maire di ko jagleel groupement de femmes yi nekk ci département bi yëpp les 33 quartiers yi nekk si commune de Saint Louis ku si nekk gis na si boppam te nag yemul fii 150 millions yooyu noonu première phase la rek allo la maanaam lancement la bu ngeen di gën a sawar ci fay bi ci remboursement bi ngeen mën a permettre seen moroomu jigéen ñi aussi mën a bénéficié wu ci deuxième phase bi luy toll ci 200 millions donc loolu doon acte 3 leneen bi nga xam ne aussi def nañ ko si GIE jàppale ndaw yi en collaboration ak la mutuelle Mec Affaire donc tey Mec Affaire gëm naa ni booy na ci jigéen jéemuñu jigéen ñi nekk fii ndax tey ku si toog fii xam na tey Mec Affaire fu mu nekk xam na ci lan lay yëngu Mec Affaire moom maanaam mooy braw financier mooy loxo boo xam ni moo yor xaalis bi di ko joxe GIE bi mooy dox wuti ay partenaire mooy dox wuti ji ay ñëpp li nga xam ni dafa mën a yokk entrepreneuriat local bi nga xam ni monsieur le maire loolu moom la def ngëbétam ñëpp xam na ni monsieur le maire Massoul Faye fi mu teg jigéen teg ko fa moo tax tey mu jël entrepreneuriat féminin jàppale leen jox leen 150 millions ma leen di ñaax yéen jigéen ñi ngeen xam ne yéen a bénéficié woo ci enveloppe boobu ngeen góorgóorlu ci fay bi te xam ni xaalis bi maa ngi ko tuddee AD maanaam abu delloo pour la lebal rek nga fay ndaxte nag charge yi diisu jigéen bu mu si jox dina la may un mois différé maanaam weer boo xam ni di nga ko toog te doo ko fay weer bi ci topp ngay ñëw nag commencé fay boo xam ne lu oyof la tey su ma jëloon lu mel ni 1 million mën nañ ko fay ba ci 15 ba 18 mois mi ngi dépend ci activité bi nga xam ne ku jigéen bi moom lay def donc financement yooyu nag nekkaat lu oyof ci jigéen ñi parce que dañuy yàgg di gis financement buy am ci mutuelle wala ci yenn banque classique yi dañ leen di laaj yi ngeen xam ne mooy garantie wala loo xam ne mooy apport te tey financement yooyu monsieur le maire indi tey nekk financement yu innovant laajuñu garantie laajuñu apport ndax dafa ni man jigéen ñi dama leen bëgg jàppale ndax ñoo nekk au cœur développement économique maanaam ñoom ñooy doxal koom-koomu réew donc monsieur le maire jéego yooyu yëpp mu def di leen di ñaan rek ngeen gën a góorgóorlu ci fay bi ndax seen yeneen moroomu jigéen def ko ba yeneen connectivité yoo xam ne ñoo war commune mën a jël lii exemple si ñun ba président gis ko di ko joxe ñu nokk référence ci réew mi ci collectivité territoriale maa ngi leen di jaajëf bu baax.